problème personnel mais ça n'a rien à voir. D'accord alors projet bi. septembre de la waa ji waxaatoon. Pape xam nga. yéeme na xam nga tout le problème mooy Pape. projet bi nga xam ni depuis 10 ans moom lañ ñuy wax yéeme na. en tout cas xam nga loolu yéeme na de. Pape mais non Pape il faut mu wax Ousmane mu ñëw wax ngeen waxtaan yéen ñaar. nga xam ni loolu bu dee liggéey la loolu pare na c'est pas ça le problème mais le problème mooy Pape dafa am ay succession d'événements un projet boo ko tënkee ba pare da ngay wut foo ko. Ousmane yaakaar nga mën na lii contradiction bi. Ousmane ci loolu dëkk. non Ousmane ci loolu dëkk. yaakaar nga mën na ko. Ousmane ci loolu dëkk. non boobu ni mën na ko de parce que man franchement bon. mais xam nga Pape yéen da ngeen di fàtte toujours Ousmane de 2014 à 2021 man loolu lu ma jaaxal la ci presse bi dañuy fàtte Ousmane de 2014 à 2021 mais Ousmane dafa changer dafa révolutionner la politique. moo ñëw am courage bind livre tuddee ko solution teg ko ci table ji. di sànni ay micro. voilà di sànni ay micro RTS ñoo sànni. mais c'est un choix. mais xam nga mais parce que. RTS non da nga wax ñi di sànni ay feuilles. non wax sànni ay micro. man dama ko gis loolu aussi. mais Pape. d'accord Pape Ousmane li mu subir. d'accord léegi ñu ñëw ci projet bi. mais nga xool kooku nga xamante ne depuis 2018 boobu léegi. non Pape tey élection yi ban leader moo bindul livre ñëpp bind nañ livre. et pourtant en 2018 le bind livre ne lii mooy sama programme lii mooy sama gis-gis tuddee ko solution j'avais dit que ni ça va changer la politique au Sénégal ku ñëw dañ la comparer ak Ousmane Sonko maintenant Ousmane amul lu mu waxul ba 2021 nag après ci la xeex bi ñu dal ci kawam à partir de 2021 liberté bi amatu ko woon sécurité bi amatu ko woon te xamoon na ni mu ngi jël épaisseur te quelque part 2 ans 3 ans mën na jël pouvoir xëy na changement boobu de 2021 ba léegi nit ñi foofu rek lañ koy juger mais baax na ñuy xool de 2014 à 2021 Ousmane polémique nii wax discuter mais da ko def bañ dàq ko kooku dafa ragal di jël ay cobi et je pense que bu li lépp tassé lépp jeex tu vas voir et ça je pense que c'est un exercice boo xamante ni ça même lui fait plaisir parce que ku mën a encaisser la Ousmane il fait partie des rares hommes politiques yoo xamante ni boo ko saagaa ci page am sax du ko supprimer mentalement il est endurant mais fii ñu bëri amuñu endurance mentale boo leen di laal ñu ñuy yuux mais il a supporté quand même moi je pense que Pape gars yi dañuy wax ni di neexal ñi rek mais xam nañu en matière de supporter ay coups ni mu ko mën a joxee noonu la ko mën a supporter parce que hommes politiques yu bëri Sénégal li ma seetlu mooy mentalement ils ne sont pas endurants amuñu ay nerfs yu solides mais Pape demoon na Sénégal fii ku fi wax ñu jàpp la mais da ngay gis nit ñi léegi dañoo. mais da ngay mais yow looy wax nii. non Sénégal non xam nga man ku wax ñu jàpp la. non mais Pape moo tax ma la loi yooyu la ñuy changer bu ñu ko changer rek lépp jeex nañu xeex Pape nañu xeex pour changer loi mais dama bëggoon nit ñi xam ni man dama vivre am ay étudiants ay boy yu ndaw ñu jàpp leen may dem police di leen seeti. ay boy ndaw ay boy yoo xamante ni bu ñu leen jàpp loolu bu fi xewaatoon xam naa ay millions de personnes la ñuy jàpp. duñ jàpp li fi xewoon bu fi xewaatoon ak Ousmane Sonko mi. non ay millions de personnes ñooy dugg ci kaso Ousmane c'est un gentleman Pape Ousmane. non dama ne li fi xewoon ba ñu jàpp ay 2000 ak 1000. mais bu fi xewaatoon laa la wax. ay millions de personnes dinañ dugg waat naa ci yàlla ni bu ñu changé loi ak règlement. non bàyyi yooyu boobu ngay. campagne loi ak règlement mooy réew. campagne non du campagne mais loi ak règlement mooy réew. magistrat kay war nga mën a xam li non ku changer say magistrat. mais le magistrat Pape fan lay àtte dafa waat magistrat dafa waat ni muy àtte mooy loi ak règlement yi ne ci kanamam donc nañu xeex ba changer loi ak règlement yooyu gis nga mbir man je perds pas de temps sur ça damay naan chaque fois boo bëggee réew mi soppi ni ñu ko yoree la et c'est pas pour rien le président ba mu ñëwee li mu njëkk a changer mooy les lois et les règlements Pape ce que je vous dis mooy nit yi ragaluñu parce que xam nga bu doon day politique wax dëgg yàlla xoolal ñi ne ci kaso bi man vraiment xaw ma à part seen waa kër ñooñu kañ ñoo leen di voter bu ñu ne ko ay candidat mais vraiment nga xam ne bu doon kuy jàpp politique day jàpp ay adversaires am yoo xamante ni mën nañ ko gagner. Lat Diop mi ngi ci kaso bi de. Lat Diop fan la gagner. waaw waxuma la fan la gagner fu mu gagnewul de. da nga may wax boobu ba léegi dama lay wax. da nga may wax Lat Diop ku mu amal problème je pense que loolu c'est un problème boo xamante ni Pape ñun loolu war ñoo nangu sax gis nga les gens parfois dañu naan diw mi ngi ci kaso bi mais duñu wax mukk lu tax mu dem ci kaso bi. je pense que il faut mais dañ ca tudd blanchiment.
waaw dañ ci tudd détournement de deniers publics. waaw mais loolu da nga yaakaar ni gouvernement bi amu ci wàll. kan moo ko jiñ. da nga yaakaar loolu lu privé la. non loolu lu privé la du privé waaw mais kan moo ko jiñ. ancien directeur xam nga nit bu dee dafa nekkoon ci benn mbir jàpp ni daraan jël mbir di la ko jox kooku bu la jiiñee quand même pour man état justice war na def liggéey bu ndaw muy xool ndax loolu am na wala amul. Pape gis nga pour man de leen laa gëm sama àdduna. du ma sàcc ñaanuma yàlla vraiment yàlla ma yàlla musal ci loolu jël lu ma moomul mais Pape damay naan man gis nga fu mu mën a nekk ci àdduna sama dans ma tête mooy yàlla bu ma lekk lu ma liggéeyul yàlla bu ma en fait dafa am loo xam ne dama ko gëm que mënuma tiit ci yu demee nii pour man nit bu baaxee jub. d'accord vraiment yii nii bu dee jub dafa lépp jaar na ci yoon kenn mënu koo téye. alors Khadim jàppaloo ni nag réew mi fi mu ne économiquement taxaw na chantier yi yëpp taxawal nañ ko entreprise yi muy presse muy leneen ñu ngi ci ay difficulté ak impôt. loolu jàpp nga ni vraiment waruñ ci wut ay solution ñu xool naka la ñuy mën a def pour au moins que économie bi mën a bouger waat rapidement. Pape ay chantier yi nga arrêté ko comme ça. chantier dañ ko war a arrêté man gis naa ci yoo xam ne am na yoo xam ne kenn mënu koo wax sax parce que xëy na yenn saa yi niveau yi ngay nekk da ngay am yenn niveau. non mais mën nga ko non da nga ni d'accord na mais booy arrêté mais doo arrêté lépp. non du lépp bon xanaa. mais gis nga boo arrêté lépp Pape man li ma gëm chaque fois mooy ku nekk ci dëgg man gis naa koo xamante ni mënu bon boo ko wax sax mais Pape am na yoo xamante ni parfois gis nga ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal Pape lu nit war a am yow war nga koo am gis nga réew nañ fexe ba ñëpp yem Pape nit da ngay ñëw mën a ñëw luy jar 1 million ñu jaay ko 1000 francs mu jaayee ko 1 million moom. ba Pape nga defal loolu yoon la ci réew moo xam ñu ñëpp a ci bokk ñëpp a yem yooyu day am amin goo xamante ni day tax ñi gën a am di gën a am ñi gën a ñàkk di gën a ñàkk. réew nañu fexe ba bu ñuy jàppale ñu jàppale ñi gën a néew doole. maintenant après wax ju bëri ji ñuy nekk ci ginnaaw nit ñi di leen jàppale parce que nit ñi duñu xam fond dossier yi. ñu ci bëri Pape parce que da ngay am diw nekk si loolu jox la loo mbaa sax ñu bokk ci ah moom laa lay wax jàppale pour am ca dara wala leneen ak leneen mën na ci am niveau de responsabilité nit ñi amu ci kenn kuy wax dara ci yàlla naa dee de. à partir de ce moment nag léegi nit ñi moo tax nit day wax nga xam lu tax muy wax. bien sûr mais je vous dis ban intérêt la nit am mbir nit nekk ci yoon di tabax mbiram mu jaar ci yoon Pape ngay tabax sa kër ñu arrêté la amul Pape boo jëlee lu ñëpp bokk ñu joxe la ko ci loo xamante ni lu doy waar nga war koo defar jaayee ko loo xamante ni lu doy waar ñu ne naa arrêté na chantier da ngay gis mais corniche bi xoolal corniche bi ni mu toll ci Sénégal mais nit ñi dañuy wax comme si Sénégal gépp la ñu arrêté y a une chose Pape dafa tolloon mbir yi mais du corniche bi rek romb na foofu yëpp mais dama corniche mais dama lay wax rek corniche te 1000 fois rien corniche bi mën nga compter kër yi fi nekk yëpp corniche ba yóbbu ko ba fu la neex booy tabax sa kër yow di yokk kenn du la ne arrêté la Pape nañu nangu lu ñëpp bokk ñëpp yam ci man li ma gëm mooy lu ñëpp bokk na ci ñëpp yem man bu ñuy jàppale nañu jàppale ñu gën a néew doole mais Sénégal dañuy jàpp nit def seen i montage ñi am doole di gën a am doole di ko séddoo seen biir di def ay yoo xamante ni kenn ku ci nekk dalay naan ah man kat dañoo arrêté sama chantier na am ful la ñëw taxaw ci yow wax la nu mu def ba nu mu def lañ ko arrêté nu mu def ba am ko nan la ko amee boo wax ne xanaa man du ma sénégalais déedéet c'est un sénégalais à part parce que dañ ko defal loo xamante ni defaluñ ko benn sénégalais yooyu moo xaw bëri ci réew mi ñaareel ba Pape dafa amoon ay mbir yoo xamante ni tegul ci dëgg Pape yow da ngay liggéey nekk ci privé man Khadim ma mën laa fay 100 fois te man ma nekk ci public loolu mënul nekk Pape mënul nekk c'est-à-dire que man su ma amee xaalis bu bëri Pape da nga war a tiit yow kii Khadim nu mu war a def ba am xaalis yow mi nekk ci public waaw yow doo nelaw guddi yaa ngi nii bay jaaw doo nelaw guddi gépp yaa ngi xool nan laa def ba fay sama salaire fay impôt loolu mu dëgg la waaw doo yaa te léegi la gën a raw waaw man may liggéey wàcc tëdd parce que léegi impôt may ñu la jàmm non loolu dama lay expliquer ne Pape alternance bu am ci Sénégal 2000 2012 2024 stop and go mooy am Macky Sall góob bi dafa war gaaw de. dafa war a gaaw. góob bi warul yéex nangul naa la ko. góob bi dafa war a gaaw mais nangul naa la Macky Sall demoon na ba ñu naan réew mi dafa màkki ba egg ci marème da nga naa dégg naa réew mi dafa màkki ba egg ci marème waa PDS taxaw naan mënul dara xamul fu mu jëm tout cela parce que réew balaa nga koy doxal pour la première fois Sénégal xam nga ren amul loi de finances rectificative. mooy li fi président Macky Sall doxal bàyyi woon moo fi nekk. mais Pape nit ñi du ñu def benn analyse bu froide dans la situation day mel ni. mais loolu kan mooy responsable bi. non nga dem am ñoo xamante ni yow balaa ngay dem assemblée nee nañ ne booy ñëw ñu lay defal. non loolu moom du argument mais loolu du argument. mais si non loolu moom du argument quand même. Pape boobu léegi yaa ngi koy wax mais loolu du argument. 165 vraiment députés. je suis désolé non 165 députés. oui nga am ci 26. Pape
ñoo xamante ni balaa ngay ñëw li ndaw si waxoon ni du ñëw dañ koy fiiriir nekkatuñu sax ci affaire état mais ñi ngi ci nekk ci affaire kii moo ñu daan def lii nañu fayu en fait le grand problème c'était à ce niveau mais je pense que loolu yëpp faut que ñu jeexal Assemblée nationale boobaa nag ngay xool xam ñi fi ñëw ban projet la ñu am parce que tey ñi fi nekk nii moi je n'ai jamais été d'accord pour Ousmane def son discours de politique générale devant cette assemblée pour deux raisons pour une raison simple assemblée bi ñëpp xam nañu day dem xam nga amul benn politicien bu sérieux bu xamul woon ni assemblée bi 2 ans lay dire ak ku mënoon gagné moo tax ku ma dégg ngeen naan non war dama la yow kay boo parewul pare woo rek mais fii bañ ko assemblée bañ ko tegee ñëpp xamoon nañ 2 ans lay def donc boo xamante ni 2 ans lay def am na benn homme politique bu nekk ci opposition bi waxoon na ma ban date calculé na ba ne ma date bii lañ mën a def élection yi ne ma date bii lañ mën a def élection yi et il s'est préparé en conséquence. Bon après je l'ai entendu di wax ni pare gu ñu dañ bon après loolu aspect politique la mais pour vous dire que les politiciens sérieux xamoon nañ ni assemblée bi boo amee 2 ans dañ koy tas te bu ñu ko tasee dañuy organiser parce que mënoo toog sans assemblée nationale donc ku leen naan lii mënul nekk dafa bon il a un problème politique. La deuxième chose mais Pape ana lan mooy sens nga def sa déclaration politique générale ci assemblée boo xam day disparaître dootul ñëwati. mais xanaa yoon sant la ko rek nga war ko def. waaw di nga ko def. constitution teg la ko nga war ko def. par force da koy def. non mais xam nga. non c'est pas parce que ni nga ko expliqué noonu loolu dafa loolu. man yaakaaroon naa la gën nga légaliste li ngay wax. non xam nga boobu loolu laa jàppoon. par exemple lii ngay encouragé ni man jàpp moo ni di nga ko encouragé. assemblée même bu fekkoonte ni da koy def tey suba ñu tas ko te yoon teg ko daf ko war a def. déedéet loolu amul benn sens Pape parce que député yi dañu war a contrôler la politique du gouvernement député yi war a contrôler la politique du gouvernement mooy ñoo xamante ni dañ koy mën a topp 2 ans après ñu ne ko yow ko lii nga ñu waxoon. mais ña fa nekk dañ koy def continuité la. aussi ñeneen ñu bees ñu déedéet bu ñoon wax ko ñii ñoom Koura Macky ak sama grand Abdou Mbow ñëw dal ci kawam après mu jeex. après ñu def beneen assemblée lu taxoon président ne ko le 13 kon di nga dem. lan. président pourquoi mu joxe woon la date du 13 kon. déedéet non naxatewul. D'accord assemblée moo ñëw. ok assemblée non xam nga assemblée dafa ñëw dafa doon ba jël pouvoir du président de la république. ok parce que nga xamante ni lii tout le combat là ñoom xamoon nañu ni dañuy tas discours bi. non ban discours bi ni ma daal xam nga ñoom yow xamoon nga ne le 12 septembre. non li ngay wax nii xanaa yaa bind discours bi. yow xamoon nga ne le 12 septembre ñoom xamoon nañu le 12 septembre dañuy tas ñoom xamoon nañu loolu xam nga li ci extraordinaire mooy léegi nañ ko organiser le 11. Pape gis nga les hommes politiques pour man. Les coups politiques réponse politique maintenant après nañu xeex bu ñu xeexee ba majorité yi ñoom opposition bi par force Ousmane dina def déclaration de politique générale ci ñoom. d'accord kon jeex na. boobaa nag ñoom dinañ ko topp pendant. kañ ngay jël carte 5 ans. carte Pastef man duma politique jël ma benn carte. non dafa am yu ma la bëggoon analyser loo mais xam naa ni moom du yomb quoi bëggoon naa ñu analyser un peu yenn coalition yi mais man xam naa ni fi mu nekk nii baal ñu bàyyi ko noonu rek quoi. non en fait non bàyyil noonu rek yow du ma la analyser loo dara quoi non dara du ma la ko analyser loo fi mu nekk nii moom dootuma la analyser loo dara Khadim. non en fait non comme dama analyser ma dolli rek ne la élection législative dafa am solo Pape c'est très intéressant mais dans l'histoire politique du Sénégal élection législative anticiper bu mel nii sax mosu fi am. on se bat pour qui est le chef de l'opposition loolu mooy combat bi loolu rek mooy enjeu bi. kan mooy nekk chef de l'opposition parce que dafa bëri ay kii yu ñëwandoo léegi kan mooy jiitu loolu mooy enjeu bi mais c'est pas. mais te duñ ko tànn ci baromètre bu présidentiel bi. non en fait non loolu lañ ko war a tànn sur le plan constitutionnel dans les normes. ah oui mu nekk Amadou Ba mais xam nga boo ñëwee assemblée nationale tey Amadou Ba dafa taxaw 35% yi. xamuñu moom lu mu ci am lan la ci APR am Macky Sall taxaw li ma sama benn doyen doon wax ne ma PDS 2020 avant 2004 Idriss Seck Karim Wade léegi PDS 2004 moo ñëwaat taxaw xam nga léegi il faut que ñu xam entre Macky Sall Amadou Ba Karim Wade Idrissa Seck Khalifa Sall xaw ma Barthélémy Dias kan mooy diriger kuy ëpp député pour mën a nekk chef de l'opposition loolu mooy combat bi de le combat c'est entre eux moo tax quand Bougane di attaquer il a un combat avec ñooñu pour ñu xam kan mooy génn du lot nekk le chef de l'opposition pour man le combat pour ces élections là da nga bëgg a yàq seen intercoalition rek. non intercoalition mais xam nga bëgg yàq seen intercoalition rek. non c'est que intercoalition bi Pape élection législative bokkul ak élection présidentielle. gis nga j'ai bien aimé intercoalition bi ñëpp dugg ci liste nationale bi mais loolu c'est dangereux
te ci département yi la intercoalition. Il donne l'information que ni département yi dañ koy ñàkk buñ ku bëgg a nekk député duggal ci liste nationale bi c'est-à-dire que parapluie bi mooy liste nationale bi mais boo bañee Dakar tey man je pensais que Barthélemy day bot Dakar mais Barthélemy bu bàyyee Dakar Amadou Ba bàyyi Dakar mais après loolu ban information la ñuy jox l'électeur Dakar noonu la demee. non ñoom ñëpp ñu ngi ci liste nationale bi non fi ne nii gars yi ku ci nekk ci parapluie bi ngay dugg maintenant boo bëggee dugg ci parapluie bi mooy yow tu laisses xam nga ni mënoo am député ci département yi te élection législative naturellement département yi ku war rafler parce que raw gàddu la boo rawee nit une voix tu rafles tous les députés donc le parti au pouvoir d'habitude day rafler tous les départements te pourtant loolu lu fi waroon jóge la nag loolu n'a rien à voir avec démocratie te loolu par exemple ñii nekk tey Pastef notamment Ousmane Sonko mais décrié woon nañu mode élection boobu moo tax j'aime te lii nii mais loolu nag loi moo koy changé pas lii xam nga ni lii raw gàddu loolu yow même ñi gagné sax xam nga ni amuloo majorité Pape moo tax assemblée nationale gis nga suñu combat loo xam ni presque Senghor moo ko fi indi woon pour ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey ñu koy suñu combat mooy les lois et les règlements mais tant que les lois et les règlements changé wul lu fi Macky Sall bàyyi moo fi Khadim Bamba yow yaay secrétaire permanent bu COS Petrogaz muy comité d'orientation stratégique ak bu pétrole ak gaz u Sénégal ñu dénk la ko macha allah vraiment am nañ ci yaakaar ci yow ñaan yàlla yaakaar bi bañ a tas amiin tey lan nga mën a wax sénégalais yi ci ñi jàpp ni suñu pétrole bi mooy suqali vraiment Sénégal ak gaz bi ak ñi jàpp ni am na ñeneen ñu jàpp ni dara dañ ko ci dul am par exemple day nekk loo xam ni rek fii lañ koy ŋàccee yóbbu ko mu dem ak ñi nga xam ni itam doon nañu wax naan pétrole bi ak gaz bi séddoo nañ ko bu yàgg régime bi fi nekk séddoo nañu ko ba laaj seen 400 000 ak nangam lan nga mën a indi ci ñetti ponk yooyu. niru na ko parce que parfois c'est vrai que pétrole beeg gaz bi dañ ko lebal dañ ko teg ci ndoddam lu mu amagul par exemple dañoo fi ne nii dañ ko yor di fay bor ci ay investissement yu luuru ñuy def yoo xamante ni ñi koy exploiter la ñuy leb xaalis pour te dire ku leen ni dina yomb tamit dalay nax. moom laa naan ñi fi nekkoon à un moment day mel dañ doon saboot c'est-à-dire que dañoo lekk lu ñëwagul dañoo lekk lu ñëwagul maintenant le président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa am gis-gisam bu wuteeg gis-gisu Macky Sall sur le pétrole et sur le gaz parce que pour moom il faut avoir une vue d'aigle une vue holistique de la situation parce que dafa jàpp ni pétrole ak gaz ressource bu limitée la dans le temps buñ ko bëggee gérer ak ni ko sénégalais yi jàppee woon li sénégalais yi jàppoon lépp moo ci am ak lu ci mën a am langage de vérité bi dina ko tenir ak ñoom COS Petrogaz orientation stratégique bi dafa bëgg ubbi ko muy opposition bi muy universitaires yi muy journalistes yi muy société civile ñëpp xam nan ban orientation moom la koy jox ñu waxtaan ci ba ñëpp d'accord ci man par exemple suñu rôle mooy loolu avec les chercheurs les techniciens yi may liggéeyandool suñu rôle mooy permettre au président lu muy wax ci pétrole et gaz bi Sénégal yëpp d'accord ci c'est-à-dire que man du ma juum parce que dama ne su ma juumee ñëpp juum parce que quel que soit liggéey bi ngay def da ngay permettre président mu am gis-gis boo xamante mais loolu amoon na fi aussi loolu amoon na fi nangul naa la ko mais sauf que le président bëggul yem rek ci pétrole ak gaz parce que xam nga président dafa jóge ci dëkk village wala ci zone boo xamante ni xëy na nit ñi dañoo vulnérable dëkk yu gën a vulnérable d'habitude ressources yi fa am bu ñu koy exploiter ñoom dañ leen di bàyyeeg ce qu'on appelle les externalités négatives mooy coono yi déchets yi yeeg feebar yeeg yu demee noonu. mais loolu aussi référendum bële réglé na ko réglé wul dara. non si réglé wul ci référendum bi. réglé wul Papa Ndiaye déglu ma rek gis nga yooyu boo bëggee ñëw nag gis ne pétrole bi bëgg naa mu génn waaye suñ ñëwee ñu génn ko Saint-Louis ñu gis ni kat waa Guet Ndar ñii kat exploitation pétrole bi am na lu mu leen xañ ndax fañ daan nappee fa la ñuy exploiter pétrole wut nañ benn rayon de sécurité ndax fu ñuy def gaz foofu ñu tëj ko te boo ko tëjee foofu day nekk zone bu dal bu nekkee zone bu dal jën yi fa la ñuy dem di làqatu léegi napp gi day metti à partir de ce moment lan ngay bësee oomu waa Guet Ndar lan ngay bësee oomu waa Sangomar lan loolu yooyu yëpp xalaat bi mooy fexe ba massa jël nañ pétrole bi fii xam naa am na lu ñu leen xel waaye kat
ñun ñoo leen defal lii ci ressources yi fexe ba ñi gën a néew doole gën a yëg ressources pétrolières yi maintenant nag pétrole lu nekk ci suuf la xëy na li ñu am yëpp xamaguñ ko mais aussi di wër di xool nan lañ mën a amaatee parce que def nañ ay erreurs yu bëri ci pétrole bi am nañ ci erreurs yu bëri yu ñu def ba tax premier ministre bëgg ñu renégocier waat contrat yi maintenant fexe ba ñu jàng ci suñuy erreur loolu lu am solo la ba li ci kanam ñu bañ a defati erreur mais fexe ba lépp loo xamante ni pétrole la wala gaz ci réew mi li xewoon daloon Aliou Sall ba bañ koy laaj 400000 mu bañ a dal benn leader nga xamante ni lépp lu xew ñu ne waxtaane ba ne lii lañ ciy d'accord Sénégalais yi d'accord ci dara parce que dëkk foofu moom ay consensus majeur mais président Macky Sall lu mu doon wax mooy non la chose est tellement technique que du ñëpp ci war a wax déedéet lépp lu Sénégalais yi moom ñëpp ko bokk na nga fexe même bu technique nga rendre ko accessible et le président li mu bëgg mooy mu accessible ñëpp xam lan la pétrole bi ñëpp xam ci dara Papa Ngagne bu yoree portable am dugg ci COS-Petrogaz dugg xam lu xew ci pétrole Sénégal ñaata la ñuy exploité fu ñu koy yóbbu Sénégal lu mu ciy am ak nan la ñu war a def ba Sénégal am ci dara et je pense que les universitaires yi fa nekk parce que foofu xëy na bërëb bu ñu nekk bërëbu gëstukat la fexe ba ñun kenn ku ci nekk ci ñun sa liggéey mooy fexe ba Sénégalais bi fu mu mën a toog pétrole beeg gaz bi coow doot ci am ku ci bëgg a xam dara di nga utiliser sa téléphone di nga xam lépp lu ci am et président aussi décision bu muy jël da ciy jubóog. yaa ngi remplacé maître Malick Sall. mu nga remplacé. li nga xam ne def nga état des lieux bi nga ñëwee. bon xam nga man nag je suis un peu gentleman donc j'aime pas trop dire li mu fa fekk bon je pense que jàpp nañ def na liggéey maa ngi koy ñaanal. joxe na bateau bi keneen da koy def ma joxe bateau bi je pense que maintenant bu amee ay ñu war a def vérification yi bon xaw ma mais bon en tout cas maa ngi koy ñaanal fu mu nekk mu noppalu parce que xam naa ni mag la tamit et nee na ma comme c'est un avocat du noppalu day continuer liggéeyam. bon c'est ça aussi l'administration. d'accord maa ngi koy ñaanal mais bon après. d'accord après ça jàpp na dina sori ci. ma gërëm la mais ñu terminer ci wax dëgg yàlla wax ak ñi nga xam ne ñoo teg loxo ñenn ñi. ñëpp sax laay wax. mais rawatina ñaar ñi nga xam ne dañ leen miin vraiment ci plateau bi ku ci mel ni Bougane Gueye Dany ku mel ni Cheikh Yérim Seck ci li ñu leen jàppee yow vraiment nga nekk à la hauteur wax ci lu am solo parce que bu dee ci li ñu sukkandiku ci PV yi la mais loolu jarul jàpp kenn jarul fanaan loo kenn ci commissariat mais ñooñu nañ leen bàyyi ñu dem ñibbi seen kër muy moom muy Bougane nga xam ni acteur politique la mais yor mouvement yàgg a taxaw di xeex ñu nekk ci ay échéance électorale mais lii yaakaar naa lu ma war a mën a ñàkk la ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi seen kër. en tout cas loolu dama koy ñaan ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi seen kër mais Pape war nga xam ni politiquement bu doon politique la arrangé wul Ousmane Sonko xam nga jàpp sa adversaire politique ci élection loolu may ko buzz la xam nga loolu kuy bu doon politique la rek xam nga ni bu doon Ousmane mooy jàppee wala du ko jàpp parce que ñu ma la wax rek à part bon Bougane sax moo ci politique mais à part Bougane nga jël colonel Keïta ñooñu ñëpp après ñooñu il représente quoi ça veut dire que ni la chose ne peut pas venir de Ousmane Sonko maintenant bu fi régime boo xamante ni daan jaay doole di dóoree bàyyi ay loi ak règlement yoo xamante ni dafa diis dafa metti ñi fi ñëw bu ñu ñëwee tamit loolu rek la ñuy appliqué moo tax nañu xeex Pape ba loi ak règlement yi ñu gouverner man loolu rek laa meroon président Macky Sall c'est-à-dire que dañoo demoon ba un moment donné ñi bàyyi woon ko man ça me faisait très mal parce que li ma doon wax chaque fois mooy c'est ce que les gens ne savent pas mooy ñu ngi ko bàyyi muy def lu ko neex ñu koy wutal lay non warul def lii waaye nag Ousmane moo def lii ñu ko wutal lay mu ciy jaar di dem lii rek la ñuy jural. moo tax nañu xeex toujours pour que réew mi nekk réew démocratie ku mën a ñëw fekk ñu nekk peuple boo xamante ni loi yeeg règlement yi dem na noo xamante ni kenn mënu koo manipuler moi je pense que ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñu génn et surtout Kader man Kader ça vraiment. moom tam na def amende honorable rek nañ baalu quoi parce que nañ bàyyi aussi parce que kenn jàpp leen cette liberté là moi je le vois léegi li ma naan on est dans un monde post-vérité nit ñi léegi xoolatuñu wax dëgg. dañu dajaloo rek di wax ci nit lu ñaaw ak mbégte ba man damay naan bon thérapie la parce que dina tax ñu génn lu nekk seen xol. mais après nañu moytu xam ni loi ak règlement yi tant que soppiwuñ ko xam nga États-Unis mën nga saaga président du mujj fenn parce que lépp ay loi la mais fii article 80 fekk mi ngi fii tant que jugewu fii am na loo xamante ne mënu fee am te ñii mënuñu ko fee jëlee tant que jaarul Assemblée nationale. D'accord merci beaucoup.